jërë ngeen jëf mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen ñuy teewlu suñu chaîne bii di Boy DS TV laata loolu ki gan ci page bi ñoo ngi lay wax nga abonné tey bës ko notification bi ngir vidéo bu ñu dugalati nga mën di ko jot. xibaar bi tey xibaar bu naqari la dañu koy door rek Patacoungue doon village bu nga xam ne mu ngi nekk ci commune bu Thiel département bu commune bu Thiel département bu Vélingara dañoo daal di am naqaru métti woo xam ne daal dina dal seen kaw ñoom askan woobale seen pa dëkk dafa daal di lakk goo xam ne lakk gu métti la. dañu koy door rek Patacoungue doon village bu nga xam ne mu ngi nekk ci commune bu Thiel département bu commune bu Thiel département bu Vélingara dañoo daal di am naqaru métti woo xam ne daal dina dal seen kaw ñoom askan woobale seen pa dëkk dafa daal di lakk goo xam ne lakk gu métti la. nit ñooñu lay sax kenn génnewul ci lu dut yére ba nga xam ne moom nga sol du yére du mbubb du dàll du wut seen jumtukaay yi nga xam ne moom lañ yore woon foofule ñoom commune ñoom dëkk boobule di Patacoungue ab naqar wu rëy a rëy dal dina daanu seen kaw ba tax ñoo ngi sàkku ndimbal ci bépp doomu aadama moo xam góor la ak jigéen mag la ak ndaw ngir mu dimbale leen ci ñu dimbale leen ci yére yi nga xam ne ñoom la ñu sol ak dund ak lu mu mën a doon ndax sunu borom dogal na mbir ma ba ndaw mi ñooñu sax dese wuñu dara li nga xam ne dinañ ko mën a jëfandikoo moo xam lekk la wala lu ñuy sol bëri na ci ñoo xam ne daal dinañ ñàkk li nga xam ne moo di seen bay nga xam ne moom lañ jëroon a bay ci at mi ñu passé ndax ñu am na ci ñoo xam ne ci ñoom ñàkk nañ ci lu toll ci juróom-ñeenti millions ñeek ñu ñàkk ci ay dingi ngooñ yoo xam ne foo ko natt weesu na ko commune boobule ñu ngay sàkku ku ci mel ni Aly Ngouille Ndiaye ka nga xam ne moo di ministère bi nga xam ne moom lañ dénk lépp luy mbay ci boobule département la dëkk moom Aly Ngouille Ndiaye ñu ngi koy sàkku ak bépp homme d'affaires bi ci réew mi rek ñu ngay sàkku nga jàppal leen tànk dimbale leen ci seen mbir moom nga xam ne dal na seen kaw. lii lañ leen andiloon ci ay xibaar mbokk yi xibaar ngoog sunuy bokk lañu sunuy doomu réew lañu sunuy lépp lañu kon képp koo xam ne rek am nga yéene ngir participer ci boobule naqar mën nga def tout pour yónnee leen ci ay ndimbal moo xam li mu mënti doon xeebuñu yére xeebuñu daal koppar ak lu mu mënti doon rek ndax dëkk boobule dara desutu fa te kër yëpp daal di nërmeelu tàkk ba doonul bu doom. Assalamualaikum.